Bismillahirrahmanirrahim. Fas na maa yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bismil islaami wa bismil muridiya wa ba'dal asbala wa hizbu tarqiya. Bismil islaami wa bismil muridiya wa ba'dal asbala wa hizbu tarqiya. Hizbul boobu shariatu mooy seen yoon xaqiqatu lañ cay awee amuñu noon ngën ji mbindéef ba mu amee ñeent fukki at la xam ne mooy ngën gi mbindéef ca moomaat te kuréel bi tudd Hizbu Tarqiya ren ji la ñeent fukki atam cagaaya moo tax zaim ba di Bamba atumaan yal na fanam wa gudd te wér moom atumaan taxawee ngeen iman taxawee islam taxawee ngeen ihsaan yàlla na ngeen di maam ci barkeb ku tedd ki sunu yaakaar yàlla na ngeen am ngërëm baax ngeen kaar moom mi leen di teg ci yoonu ñu ngeen di jubal moo leen di aar na seen xel dal duñ leen mbugal moom mi yor seeni mbir ci biir ak ci biti na mu yore mbiru ñëppam biir ak biti Cheikh Sidi Muxtaar me mu teg ca sunu kanam gërëm na leen amiina yal na jëm kanam Cheikh Sidi Muxtaar me mu teg ca sunu kanam gërëm na leen amiin yal na jëm kanam bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul